auzu billahi mina seytaani rajiimi bismillahi rahmaani rahiimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonantaam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñoo ngi leen di ziar te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñi abonné fii ci Daaru Salaam Sifaaw. tey nag dañuy wax ak suñ mbokki commerçant yi Bayrem Ndiaye am na ñu koy laaj ñu bari bari Bayrem Ndiaye nag am na waaye Bayrem Ndiaye nag dafa am lu ko jiitu la jiitu Bayrem Ndiaye mooy yow miy jaay na nga am place bu baax. la jiitu Bayrem Ndiaye yow miy jaay na nga jaayee fu nu mën a jënd fa nay jaayee te jaayukaay mooy marché ba waaye laa nga nekk ci place bu am yoon bu baax. yooyu boo ko amee nag ba pare nag door a wut Bayrem Ndiaye yow miy jaay tamit na nga am bagage bokk na ci Bayrem Ndiaye. kon ñett yi ko la wax tamit wutal Bayrem Ndiaye te waxula ko jëkk tamit da lay wax loo neex rek. booy jaay da ngay fexe am place bu placé wala ngay jaayee ca marché ba fa nit ñi jaayee bu ko dee ba daal da ngaa yor butigu koñ tamit naka am bagage wala nga nekk ci tëli bu mag naka am bagage. Bayrem Ndiaye nag bari na yu ciy dox waaye dinaa ci indi ñaar. Bayrem Ndiaye wa asin fi naasi bil hajji mu ngi ci suratul hajji aaya boobu da nga koy bind ba ca li yashadu manafia lahum fa nga yem li yashadu manafia lahum fa nga yem nga teg ci juróom fukki waaw dinaa ko def ci écran bi ngeen gis ko juróom fukki waaw moo cee topp boo agsi ci li yashadu manafia lahum juróom fukki waaw nga cay tegaat nga tëje ko salaatu ala nabi loolu mën nga koo def téere nga takk ko ci sa place loolu dana indi client dana dox ci Bayrem Ndiaye gannaaw ba nga amee place bu baax gannaaw ba nga amee marchandise gannaaw ba nga nekkee tamit fu mbooloo di daje mu lu mel ni am marché bi tamit baax na ci fastabsiru bi bay'ikum allasi baayamtu bihi wa kasaalika huwal fawzul asiim loolu tamit Bayrem Ndiaye la des na ko bind fukki yoon ak ñaar def ko saafara di ko wis ci njaay mi dana yóbbu am njaay. des na ko bind 111 di ko wis ci njaay dana yóbbu njaay ma. des na ko bind tamit juróom-ñaari yoon di ko wis ci njaay dana yóbbu njaay ma fastabsiru bi bay'ikum allasi baayamtu bihi ba aaya ba jeex loolu Bayrem Ndiaye la dinaa ko bind sax wal leen ko ci kaw. nit nag da nekk ci place te place bi du dox am na place yoo xam ne day am ay xëccoo ñu yàq place ba place bu ñu yàq pour nga nekk fa dox mu dox day jafe da nga koy tojal waaye da nga ko ne ci place nit ñëwaat nekkaat fa fekk place ba doon yàq am na place yoo xam dañ koy yàq buñ ko yàqee ne da ngay defaraat place bi ba mu baax nga door fa mën a liggéey mu dox waaye bu fekkee place bi yàq nañ ko nag loo fa mën def ci alal loo fa mën def ci matériel day feey wala da nga mujj di doxle wala nga dem tuxu ji te bari na ci place yi trop place bu ñu yàq ndax Sénégalais yi wala nit ñi dañoo doy waar dañ ku nekk ci place di doxal ku la soxor ñëw nekk fa di la xeex xam ne yow yaa ngay doxal mu yàq sa place dañ koy def. kon loolu bokk na ci li ngay xam tamit ndax nit a ngi sarse place ba mu fees fu ne mu fa Bayrem Ndiaye te doxut fekk place ba lay yàq. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.